aca mbokk internet ci Wassare Célébrité ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte ak contenté comme ni ñu koy defee à chaque fois lépp loo xam ne xew na Sénégal bëgg leen bëggal rek ñun si loolu la ñuy dox donc loolu moo tax tey ñëw fii ce foire fekk fi kan Dabaye lépp loo xam ne lu exceptionnel la li nga xam ne nii day boole képp ki nga xam ne maanaam Amazone nga nekk jigéen dans sa doole nga ñëw fii tey pour def benn foire boo xam ne foire bi lépp lañ fiy jaay lépp lu si mën di wax ay fer ay bin make up ak ban sax yaa ma gën a xam mais avant ça baa ma nuyu sama copain ba pare mais man nam naa la maa ngi nii sama xarit moom moo waay nakawu namu naa la de barki yàlla doomu nday Idaali Idaali sa doomu nday tamit si loo nekk nice waa Wassare waaw vraiment kontaan naa bu baax ñëpp a ngi leen suivre fi ngeen teg seen tànk baax na waaw yéen yàqu leen art bi yàqu leen journaliste bi am na ñoo xam ne dañu koy yàqu quoi non bàyyi di classe nag alors tey yaa ngi fii si foire bi dem ba léegi ñoo la fi gis la mooy sa maanaam sa teewaay tey fii si foire Dabaye sama xarit la te daf maa woo ba ma ñëw mu ne yëf yi yow laa ko jagleel yaay lu si yàqoo yow la su amee bës yow la xam nga ñëpp dañoo teg ne nag daf ma fay mais fekk du fa àdduna lépp du xaalis am na loo xamante ne sa nitu démb la seede yàlla am na Dabaye damay nekk sa am problème benn affaire sax woo ko mu taxaw si comprendre nga fësalu ma ko fësalu ko soo amee journée nag première bi dama fay nekkul woon moo tax dama xatoon mais deuxième bi nag comme ça maa ngi fi ma saf si ba mu saf sàpp waaw kay ma saf sàpp fi mu nekk nii moom ba ñaari fan incha allah mënu maa dem fenn instant bi dama waroon dem Gambie yóbbu Aquaterra mais fi mu nekk nii dama xaar affaire yi ba lënd incha allah may doog a dem. mais gis na benn évolution par rapport ak première édition bi dafa mel ni deuxième édition bi moo ëpp doole. moo ëpp doole parce que maa si dugg man lu ma bokk mu am coow. fi mu nekk nii waaw ak waa Wassare ak Momo lu ñu bokk mu am coow. waaw lu ma bokkul amul du am coow du neex lu ma bokk day am coow force. mais te tax mbay nga bëri coow. mbay boo demee coow li mbay waaw coow li loolu yàlla moo ma ko jagleel moo ne may bëri coow waaw man da ngay gis foo xamante ne dëj sax su ma fa duggee yàlla ma yàlla baal sax dëj bi day soppaliku gars yi di reetaan moo tax ma bàyyi dem dëj xam nga ko lu ma dugg mu am coow du ma dem dëj du ma dem armeel mais noonu la àdduna noonu la da ngay bokk si ñuy coow wala ngay bokk si ñuy dee wala nga bokk si ñuy sedd rek man nag ñi si ñuy coow laa bokk. waaw si bokk ñoo xam ne dañoo bëri coow waaw su duggee si fi mu nekk nii nag ngeen baal ma benn message laa am connexion yi ngir yàlla du ngeen ko indi wala mën ngeen ko indi wala mënu leen ko indi mën ngeen ko indi wala mënu leen ko indi. mais yow si ñoom nga faroon de bul wax. non ñoom laa fa mais xam nga la tey fi mu nekk nii man du ma fanaan tey te connexion yi du ñëw Sénégal yëpp na wér tey du ma tëdd si laal te connexion yi du ñëw. gis naa say sot nga di connexion bi tey lay ñëw. non connexion yi tey la ñu waxoon tey démb la ñu waxoon jeudi comprendre nga léegi ñu pousse affaire yi comprendre nga mais lii tey day jeex waaw day jeex si boppam day jeex naaw. léegi xoolal man dama bëgg yóbbu si Mami Cobra xam nga tur xam nga Mami Cobra. sama xarit la ñoo fa wandoo. kaay ñu ànd si moom. sama xarit la laaj dama la laaj. bay topp ma. maa ngi pare. ñëw leen fii. ñoo bokk. waaw di doxal après nga expliqué ñu affaire c'est bon. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam sëñ bi. tur bi naka la. soxna madame Fall. waaw nga ñëw fii si foire bi nekk deuxième édition si lan ngay yëngu. waaw comme ni ko nit ñi xamee rek soxu moom ñëpp xam nañ ko si lingerie astuce sër yu baax yeeg fer yu doy waar yi nee naa ko ñun ñoo yor jéeg ji néegi bu neexee sëy bu neexee ñun la ñoo leen jox astuce yu baax yi wan leen niñ koy defee pour néeg yi mën a neex suñu góor yi mën a bég. astuce jigéen moo sax amul astuce góor. am nañ astuce jigéen am nañ astuce góor parce que xam nga néegu sëy dafa yaatu donc lépp la ñuy boole am nañ astuce jigéen am nañ astuce góor comme ñu ko demee ni am nañ ay lubrifiant ñoom Mixi Glisse. boobu la la. lii lubrifiant la pour jigéen ñi nga xam ne duñu yëg seen bopp jigéen ñi nga xam ne duñu tooy dalay tooyal dalay neexal. gis nga li mooy ñoom mousse de massage crépitante ñaari façon xeetu mousse de massage yi moo am mousse de massage yi doy waar am nañ parfum chambre gis ngeen ko ni ñoom marque Chunga marque yu doy waar sans effet secondaire bi en même temps chauffante et comestible da ngay masser ba pare di fellation xam nga loolu doy na waar. am nañ ay lipolèvre yoo xamante ne lipolèvre yi day vibrer boo waree tëdd xam nga kii say lèvre di saf xorom loolu kenn defatu ko lipolèvre bi day vibrer bu dee bii 5000 lay jar bu dee bii 3500 xëy wala
induñ fi leen lu cher dañ koy def ba mu yomb torop anneau vibreur yeeg yëpp ñëw na bagage yi nee naa leen xoolal yooyu xeetu fer lii fer la déggal lii waa gis nga moo tax ñu lay waxal nii gis nga lii fer la fer yu doy waar mooy 12 ans moo nekk nii. waa gis nga am na yeneen bagage yu doy waar cacheton yaa ngi nii ñëwal bii mooy lan yooyu xeetu fer yii yu tudd nii. fer yu doy waar fer yu danse yii dañ koo bind xam nga nag dañoo nekk si lii bii gis nga lañ ca bind donc dañuy wax naa ko daal gis ngeen ko nii bagage yu doy waar xoolal yooyu xeetu lingerie bay ne susement la tudd. gis ngeen ko nii lii enchaîné lii yii pour xalil la yii dina baax si lii xalil. dafa doy waar bu la neexee nga boole ko ak sa manteau bu la wala neexee mbenn wala Pam Mbacke. waa gis nga nii day doy waar bi mooy collection bu bees bi collection saxaasi démb lañ ko publier bi moo tudd saxaar. saxaasi collection saxaasi moo nekk nii saxaar suuf lay jaar. saxaas fépp lay jaay sëru estrage yi nag moom ñëpp xam nañ ñoo ko ci réew mi maa koy jaay sër yu doy waar sër yu danse cristal original gis ngeen ko ni yooyu xeetu couleur yu danse disponible na en 5 couleurs 5 couleurs la am gis ngeen ko bu nekk mën na ko sol. taay bu nekk noo toll rek sër bi da lay jot sër yu mag la gis ngeen ko nii original cristal maa koy jaay gis ngeen ko nii yeneen xeetu sër yaa ngi nii bi aussi ci collection saxaasi la bokk bi neex na la vert bi dafa danse ci couleur été lañ nekk xoolal doore bi nee naa ko adresse bu baax bi daal fii la ñu ngi Parcelles Assainies marché Dior suñu numéro WhatsApp 78 la 129 07 17 bu la neexee 78 129 07 17 ñu ngi nekkee Parcelles Assainies marché Dior dañuy livrer dañuy jaay en ligne suñu compte TikTok jigéen jonge baay soxu jigéen jonge bàyyi soxu. moo nekk si kon TikTok bi xam naa Sénégal xam nga ñoom TikTok bi lay nga nekk. donc moom lay nga donc dañuy live dañuy def bagage yëpp a ngi fa dañuy jaay aussi en gros dañuy jaay comme détail donc bagage yaa ngi nii na gars yi ñëw xool lu leen neex. sama gars yi yéen a ngi noonu yu garaaw béy di xam naa instant yi kontaan nga instant yi nii fu mu toll nii dañuy daal di tëgg mais jërëjëf soxna si dinaa fi yónni sama rakk ji mu ñëw jëndaale barke alxuraan xanaa béy di sànq fi naa waxoon laa ñëw mais après sànq dama xawoon doy waar après dinaa ñëw jaajëf salaamaaleykum waaw naamu yaa am jàmm yaay jaay non jaay ma dama ñëw rek dama ñëw ànd ak Estami Paul ak du shop waaw parce que madame Thiam Estami Paul sama jigéen bu baax la du shop sama jigéen bu baax la Thiané Faye tamit sama jigéen bu baax la xam nga mënu ma ñàkk bañ a ñëw ma ñëwal leen jàpp ci liggéey bi te nit booy jàpp ci liggéey da nga ciy jàpp ba mu mat jël seen ay affiche di leen ko joxeel jàpp si ndax dañ may taxaw sama ay bés daal waaw moo tax ma taxawul leen seen bés tey nit mooy mbokkam nit ay mbokkam yaa ngi def liggéey bu nice dëgg la félicitations merci mais ana soom clip bi nice na non bu bees takk gi waaj a ñëw bu bees a gi waaj a ñëw su ma mais xëy xoolal ba kii salaamaaleykum waa Aljana fii mooy Aljana Aljana xool jërëma li jëga kaw rat waala xam naa la solos naka mu Ça va bien. yaa am jàmm ba Ouais, et toi, yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax Alhamdulillah. dégg nga wolof waaw dégg naa. nga waxee et toi moo neex et toi Merci. da ngeen di jaay bi Genre ay astuces de femme ay huile de parfum yoo xam ne mën nga ko def si sa yaram brûleur ak ay parfum d'intérieur ay cuuraay ay astuces de femme daal. Lii nii huile de parfum la ay huile yu neex sax senteur yu neex genre mën nga ko def si sa yaram sa greffage brûleur ça dépend rek. nu mu neexee. ay yow rek non cherul fii lépp yomb macha allah ba pare ku fi ñëw di nga kontaan waaw. lii nii ay parfum d'intérieur la yu neex am na fraise melon classique oriental fruité am na oriental plus ak ay gowe loo bëgg rek loo bëgg am na fi lépp. bëy di sa affaire yaa ngi ne de waaye du ma fa dem jarul laal ñu ay xale lañ jarul laal booy topp ma dem xool sama yaay ma ñëw waaw xaaral ma ñëw jóge sama yaay bi ñëw foofu salaamaaleykum mais bi soo muy jaay xale non
soxna si loolu nga sol bu nga kii dégg nga xaar ma puus salaamaaleykum soxna loolu nga sol bu ko simi ba jàpp na la trop gis nga xale lu mu sol yow soxna si naka ça va alhamdulilah. bi naka la Awa madame Guèye. jaay yu rafet yi waaw ñooy nekk fii. seeru rek non cherul lépp lañ yombal ñu waajal màggal bi ak yooyu yëpp. waaw waajal màggal bi ak yëpp tàngaay bi été bi ak yooyu waaw. été bi daal ngay jaayal waaw lépp daal lu waay bëgg rek préparé nañ leen. Mariama loolu nga sol bu ko simi salaamaaleykum sama yaay salaam. yaay dama taxawee gis la ngay jaay moo ma neex danoo fi mooy danoo macha allah tubaar fakkaala lépp a ngi fi borode yaa ngi ni robb yaa ngi tubaar fakkaala garab yaa ngi fi jéeg bu maandu bi fëlañ rek tubaar fakkaala wasal yaa ngi fi farage yaa ngi fi dara manqué wu fi borode autorisé ak dara loo bëgg rek mi ngi fi sooy dem Touba dañ koo waajal ba pare booy dem Ngente dañ koo waajal ba da nga ñëw rek jënd yokki sol te modèle yi nag doo dox fenn ba gis ko ci danoo rek. bu ma ñëwee ba léegi maa ngi wër mais am nii gis ma ko fenn. macha allah fi am fii gisoo ko fenn mais taabali xoolal taabali fleur yaa po fleur yaa ngi nii tuwaar fakal la xoolal robb yi xoolal robb disket yaa ngi ni te kat boneel bu ne am na fi nag boo génnee ku nekk taayam macha allah ku nekk taayam laaw la cat yal na ngeen fi yàgg. yàgg jërëjëf amin xaar ma dem jërëjëf soxna si yaa ngi jënd salaamaaleykum waaye greffage yi moom nee naa la fii ay greffage yu nooy yu neex Bécos moo koy jaay dëgg neexul ay cheveux humains original xoolal li ay cheveux humains original karaw maanaam karaw nit moom la tournel fii nga jël ma pédicure institut Rêve by Dija waaw maa ngi ne toog Dija wa ngi nii may jaay lépp yaa nekk ne yaa ngi dàq dégg nga lii waa gis nga de lal bii nag moom laa préparé xale yi ku ñëw maire yeeg ñëpp ku ñëw ci vente bi armato fii laay defee massage yu toog day noddante sa yaram ba sooy génn sax da ngay daw maire bu amee problème mu tànk problème mu ndigg da lay massé ba sooy génn da ngay daw dëgg neexul nee naa leen ñëw leen Rêve by Dija pédicure manicure soin de visage service à domicile lii laa woote bu ma leen xale yi jëloo ma saag ay saag yu ne muur di tubaab bay kaay ñëw si bay man artiste la ñëpp xamee nañ ma loolu xam ne ñëpp xam nañ man artiste la nekk artiste bi nga xam ne nag defe naa ne nekkuñu ne dañuy wax ne man la diw waaw xam nga ne ku toog ba woote Sorano te nag li nga ci xamul mbay li gën a doy waar ci affaire bi mooy Sorano artiste comédien mosu faa woote man maay le premier à le faire fii Sénégal moo nekkoon fan si fële ci Sorano bi non Sorano bi création laa def création boo xam ne 6 mois laa ko répété Grand Théâtre ñëw présenté ko fa man kese nga naan asma bii dama ko xam nga nag Sénégal loolu la ñuy jaawarle mooy gis nga ñun fii Sénégal xam nga lan moo am lan mooy mbir mi bëgg a def mais comme ay salle bu fees ak ay nit yu ñëwul ak yooyu loolu du mbir mi de yow boo bëggee def rek nga def say mbokk ñëw say famille ñëw ñi nga xam ne say nit lañ ñëw rek marqué nga point. li bëgg wax daal mooy l'essentiel mooy na nga jéem. xam nga su ma toogee ba ne 15 ans de carrière laay feete dem yóbbu ko Sorano man la Sorano artiste comédien mosu faa woote wala déggu leen li ma wax man dugg naa ci histoire Sénégal boo bëggee dégg-dëgg man dugg naa ci histoire Sénégal ni ma duggee ci histoire Sénégal mooy man maay le premier artiste comédien bi njëkk a tëgg Sorano. loo kay Mbaye tamit moom Sénégal ñëpp ko xam waaye dafa jàpp ni est-ce que maanaam tamit amul benn retard boo xam ne si wàllu cinéma am nga ko par rapport ak ñoo xam ne ñëw. retard non loolu yow mën nga jàpp ne retard la man jàpp ma retard la man carrière laay def man def ma pour buzz de dama def dina ma neex ñëpp ne dina ma neex Fodé dina ma neex ma ñëw def capital ñëpp naan papa Fodé man cursus laay topp damay topp sama carrière mais basta ndànk-ndànk waaw man loolu laa jàpp nii. tax ñu duñ la gis maanaam si yenn séries yi comme maison de production comme ay maison de production yi comme Evenprod wala Marodi TV yooyu. waaw moo tax xam nga liñ naan kii xaw ma nuñ koy waxatee teel a wax sa day yàq wala ñu ne yaa ngi sàq mi sama lanc waaye maison de production yooyu nga fi tudd yëpp bientôt léegi ngeen gis Fodé du yàgg dara maa la wax li ñoo ngi waaj loo xam ne bu génnee ak maison de production bu mag Fodé ngi ci biir.
non man moom man defe naa man ku ma xam ku ne man depuis dina ma neex nit ñi mën nañu wàññi samay interview waaw man samay interview nit ñi mën nañu koo wàññi te mbay déglu ma baax li ma lay wax nga bàyyi ci xel sama interview boo demee nga xool li ko dalee ci dina ma neex ba fi ma toog nii di wax même chose laay wax man du ma wax pour wax rek naan ay comme lii nit ñi def nii ay buzz ak man loolu sonalu ma vraiment man carrière laay def soo gisee man la maison de production bu mag maa ngi waaj a liggéey ak moom seetaanal fii ak ki fan rek xam nga kii moom kii débat la bëgg vraiment man damaa ñëw ci foire Dabaye bi kaay jaay ma sama maga fii jaay fii mooy Minatam la moom fi indi nga ma ay waxee wërleuse non wóor ko léegi la mooy problème bi. xam nga loolu moo lay wan ne man mbay comprendre naa li tax sa site bi am buzz comprendre naa parce que mbay ay wax daal lay bëgg waaw moom mais non laalu fi metti parce que bu waxee ne ñu dañoo lekk xaalisu Leuz yow yaa ngi juum sax Leuz ak Medzo ñoo defoon coproduction pour dina ma neex ñoom ñaar ñëpp boo yeggee seen kër yi nga xam ne ñii kenn lekku seen xaalis ñoo ngi tedd bu baax a baax ñoom ñoo ngi tedd nga ne ñoo lekk seen xaalis produit Leuz doxatul yow foo ne produit Leuz mooy le grand réalisateur du Sénégal man maa wax loolu kan kii laa xam Barxaam ba saay bu keneen ñëwee instant ni Mbaye Barxaam laa xam man ci réalisateur yu mag fii Sénégal Leuz moo def dina ma neex Barxaam a def capital attends léegi fu mu toll nii lu nga wax dafa xaw a contradictoire kon lu tax tey jii nii ngeen bàyyi Leuz dem ba naan yow instant fu mu toll nii yaa ngi wutaat beneen maison de production non wutuma benn maison de production déglu baax grand bul yàq samay wax wutuma benn maison de production man Fodé maison de production yi may wut si man wutiwuma kenn man musuma wuti benn maison de production non man li may wax kañ dëgg la ci man artiste laa Mbaye dama jàng li may def xam ko man nekkuma fi di tëb di mbëkk de li ma jàng li may def dama koo xam maison de production ñoo lay soxla gis sa profil intéressé la ñu ñëw ci yow envers yow ñëw ne la dañoo bëgg liggéey ak yow waaye artiste buy dem ci maison de production kooku du Fodé non